tuddu adiara fu ne ndem baye rato yo yaay ban mouvement nga bok présidente départemental geyowey la bok ok tay mën nañu xam la mo tax ak ngeen ñew tay fi wa li tax ñu ñew fi tay ji nek ay sénégalaise li tax ñu ñew fi tay ji nek ay sénégalaise ñuy aar li ñu mom pétrole bi nga xamanteni bi ak gaz bi am lendem ci suñu bop ba ñu accuser ci suñu président ak accuser ci monsieur le maire Aline Sall mom lañ bëgg rek mu leer waaw lool mo tax tay ñu dajalo fi pour aar li ñu mom ak bëgg dëgg gi fay mais gis nañu ouvrir nañu enquête té mom oor nañ ko ko ndey su nekké da ngeen bëgg mu leer war ngeen mëna bay justice bi mu daf ligio waaw parce que dara léragul suñu bop mo tax ko won nañ ko mais dara léragul suñu bop ñun def dara lu dul bëgg rek lépp leer waaw na lépp leer rek Sénégal dañoo bëgg lépp leer daal est ce que bu leen politiser affaire bi ni parce que ñep xam nañu que mom maire yi geej ko way la waaw politiser wuñ ko dafa am lo xamanteni bi dafa am nek ci suñu gox mu feñ ci ki nga xamni mo ñu ëmb ñun ñep muy monsieur la maire kon buñ ko takalé ci ben affaire moy affaire pétrole ak gaz war nañ ko léral ba mu leer lool rek mo tax ñu jog taxaw ñun ñep parce que nous sommes des citoyens ok ban appel ngoy lancer autorité limay appel lancer autorité yi moy que li nga xamanteni bi mom lañu accuser monsieur le maire Aline Sall mu leer au niveau de Guédiaway mu leer ci suñu bop ñun ñep parce que transparence lañu bëgg waaw loolu mo tax ñun ñep ñu jog taxaw ñuy lancer appel na lepp leer lool rek mom mo ñu taxa taxaw fi ndaxte force mom moy doole te loolu tax ñu taxaw ndax bëgg lu leer ok légui ban interpellation ngay def vis-à-vis ak maire yi Aliou Sall ni ma koy interpeller mooy rek mu tekki nooma tànkam waaw au niveau de Guédiaway parce que nag buñ demee ba am maire boo xamante ni bii dañ ko jël di ko takkal ci loo xamante ni bii itam loolu day tilimal gàttal nit ñun tamit dañuy préféré pour mu quitter bàyyi ak suñu Guédiaway ñu seet keneen koo xamante ni moo ñu doy ñu teg ko fi muy doomu Guédiaway.